ci info réew mi ñu ngi leen di dalal di leen ziar bu baax a baax amati mbégte ak kontaan di jàkkaarloo ak yéen tey nag ñu ñëw seet si nga xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci mim réew muy oustaz Iran Ndao xam naa dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan ñu daal di dugg ci waxtaan bi oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi. Sira ñu ngi leen delloo nuyoo di nuyu waa info réew mi ak ñi koy seetaan ñëpp di ñaan yàlla may ñu yegg ci Tabaski gi jàmm te romb ko incha allah. jaajëf oustaz gannaaw bi nga xamee ne nuyoo nga nag dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi oustaz ñu gis ne jamono ji nag bëri na lool ñuy gis ay kilifa sax ñoo koy def mun nañ ne di diggee loo xamante ne doo ko def di dig sa moromu jullit loo xam ne doo ko def te ay kilifa rek ñoo koy def di wax lu dul dëgg te ku si nekk ci ñun ñuy ay jullit ñu xam li nga xamante ne moom la yàlla wax ci wax lu dul dëgg lan nga ñu mën a wax ci loolu oustaz. waaw xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko laaj ne ko kan mooy naafeq alxuraan nag moom nee nañu mooy koo xam ne lu mu wax du ko def yaquluuna bi alsinnatihim ma laysa fi qulubihim seen làmmiñ yu rëy yooyu rek lañ yor luñ la ca wax duñ ca def dara ñu ne yàlla kooku moom luy fayam mu ne fi asfali darak mina naar damay wàqi safara ba mu xoo rek ma lal leen jóor safara seen kaw li méttiwul mooy fayu naafiq yonent bi dafa waxoon ne ayatul munaafiqi thalaasa ida xadasa kadaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana naafiq ñetti jikko la su waxee boo toppee wax ji day fen su la diggee faussé soo ko óoloo ba dénk ko mu wor la te yooyu bari na ci réew mi alquran wax nag ni waylun lil mukazibin kuy fen boo dee safara nga jëm te bàkkaar yàlla bind yépp fenay seen président ñaar boo ko defee sira aras sa koy tegtal asa malaaka yi ne am na ci suuf soo fenee aras dina yëngu ñu ne am na ko wax lu du dëgg soo boo feccee kóllëre wor aras yëngu ñu ne am na ko wor moromam Sénégal li ñu yëngal aras bëri na de mag muy wax yoru micro di fen rek fii nga koy gis nasag ni dara nekk lam nar bokkul ak lim la wax dalay wor te inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin yàlla nee na du ma jubal pexem workat kon workat yi safara lañ jëm nit ku baax loo narul wax ko loo nar wax ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu anhu danaan wax ni Cheikh Mbacke di lu mu wax nit nar na ko su fanqoo yàllaa ci àndul loolu yàlla nangu na ko waxal nar ko waaye wax ak man sira narooja dara bëgg cee génn rek waaw loolu bàkkaar féetewu ko kaw buñ la laajee président wu bàkkaar yi leen kàcc ay ca kon loolu tamit am na solo saa si ñu daal di ñëw nag ci point bi nga xamante ne mooy dañuy dugg rek directement ci tabaski bi ndax yaakaar naa ne fi mu toll ni waxtu wee ñu xoj dañuy dugg rek ci tabaski bi nag ñu siy jëm ñun jullit yi ñu tàmm woon di dem ci jumaa yi di julli ak yooyu noonu léegi nag fi mu toll nii mbas mi ñëw na julli bi mun nañ ne du demee comme ni mu daan demee te dañ daan wax ni islam nanguwul ñuy julli di sorante di amante ay distance 1 mètre te fi mu toll nii jamono ji yóbbu nañu fa mbas mi imposé nañu ko lan nga ñu mën a wax si loolu ustaz. waaw gis nga sira en tout cas nañ julli rek marché bi xumb na de marché bi ak a xumb jaayukaay ak a ñoo xumb waaye diine ji cible la de bu tabaski jotee ñu wut feem su koor ñëwee ñu ut feem su korite ñëwee ñu ut feem su xari ñëwee ñu ut feem way rey yàq la na benn rey ci waa kër yooyu yëpp bu nitu àddunaay làqu ci gannaaw ab ustaas pour mu plaideel ko mais échec na yàlla nee na wali kulli qawmin haad ba àdduna yi tukki jamono génération bu ne danaa ci ut ku ma toogal di ma waxal ba àdduna tukki génération bu ñëw dana am ko ne ci kanam di ma waxal dara la ci nit manul
dana am wuyu bu ne fële toogal iblis dana am ko toogal yàlla koor ñëw na ñu dugal baatu wuyu bu ñu tere woon woor kooku c'est faux koor yi te ñëw ñu ne bu ñu dajaloo dugg na fii génn du teguñu ko fenn ñu ne jumaa yi yooyu ay kii la rek ay futilité la rek tabaski ñëw mais nañ julli rek man xam nga lu ma gëm mooy nañ bàyyi yàlla néegam bàyyee ko jàkkaam ku bëgg a julli ku jullul yaa xam sa affaire la it bu jotee nañ julli ci nañ ñëpp génn julli ji nañ ñëpp jënd xar tabaski fii bu président bi mu diglee téléthon ñi mën a def nañu ñi def nañu ay 10 millions ñun sunu télé bi luñ def defe naa 11,500,000 ñun moom la ñu yóbbu waa est-ce que 11 xar mu jar 11 millions fu mu am ah bariwul de 11,500,000 tey boo jëloon 500,000 ba jëndee ko xar lu fay des 11 millions bénéfice waa président demandé ñaan loolu ñu may ko ci réew mi sunu bëggee liggéey dara ci sunuy daara demandé ñu may ñu ko waaye yàlla ne tabaski leen ma ñu ne non nañ ko wàññi xar yi dafay jeex te itam yenn yi yàq la te waaw yow li nga laaj ci sa conférence xanaa du yàqu ñaata lettre nga defee 200 enveloppe distribuer ko ci dëkk bi bés ba jot nga teg table teg fa benn waaye bu yor bi nga kaye ko jox enveloppe mu bind suñ paree jox la liste bi ngay lim ba naan guddi na su ma sañoon tudd ñëpp te liñ la jox yi ëpp na 20 millions ñuy laajal yàlla xarum 100,000 200,000 nga ne jaru ko ne kenn rek def ki ci des lu tax enveloppe bi jëloo benn delloo yi ci des xam nga ne yow xëy naa fekk dong la mënoon ngaa jël benn enveloppe delloo yëpp ah ni menn xar mën a représenter lépp donte ñee am nañu benn enveloppe mënoon ko jël delloo yi ci des bu nu rey nañu julli ci ayit billaahi sira lii xew nii buñ amee settantal xam nañ li ko waral jumaa yi biñ ko tëjagul amuñu problème kaa yi amuloon waa léegi dama lay laaj sira yow sama alal ji nga jël daw génn réew mi dem Amérique toog fa tax na nga mucc xaaral bis bu ma la jàppee ñu jël néegi yàlla yi tëj ko ñun daw jàkka yàlla yi daw alquran bàyyi kaaba yàlla bàyyi rasulillahi léegi da ngeen defee yàlla du riposte waxoon naa leen nañu daje ñaan ko jéggulu ko liñ ko def ñu dëgër bopp waaye itam nit daw def na dara daw fukki at police doo ko jàpp biñ ko atte ko tëj ko yàlla loo ko def yàkkamtiwul dana fayu moo tudd muntaqim ci turam yi la bokk nee na defante maa ko man na julli di dellu ci yàlla feebar bii foo mën a ne bu la waree dal la su la warta dal du la dal wala kuntum fii buruji musayyada la yudrikumul mawt ruq boo mën a dugg yàlla nee na bu ma la soxlaa dee fekk la fa dara nga ci manu bu la yàlla soxlaa nga dee tabaskee Dakar ak tabaskee Saalum ak tabaskee Bamako bali nit ñu tabaski ji bàyyi feebar beeg yàlla te ñu def suñuy sabablu yii ñuy dugg yépp loo dugg mu gën a garaaw bàyyil yàlla kenn du geer ak moom surtout baat bi ñu indi il faut ñu geer ak feebar bi sira sa néeg buy seen tax na yàlla arrêté tawam caam xamuleen yàlla néeg buy yërërër yi dana tax yàlla arrêté taw nay néegu buur néeg Macky bu doon seen wala yàlla du arrêté taw bi néeg sëriñ bi bu doon seel du arrêté taw bi néeg borom alal du xam nga lu borom alal bi nañ xaar mu sebeti ma changé bâtiment ba ñu toj ko defaraat ko yàlla bu bala ngaa xam ne yàlla muy buur pire nga fóotal président ba weer ci ligne bi di wut ay policiers yu gàdd yére ba taw bi ñëw da koy tooyal ba ruusoo gom bi yàlla yoonam bàyyi leen yàlla muy yàlla ñu doon ay jaam kenn mënta daw dogalam bu leen ci dugg ak xare dogalam bu leen ci dugg corona taw la ulcère taw la diabète taw la cancer taw la sida taw la xéewal yi taw la bu ko yàlla sebitulul du sebit man daal li sëñ Muntaxa wax laa d'accord corona daal yàlla ko fi wàcc muy dox mission bu yeggalee dana delluwaat nañ leen bàyyi nit ñi ti ànd ak suñu sagatu jaamu yàlla dañuy dem ba far li nekk suñu yàlla nekk sirk ci ñun far bokkaal lay mujj jur dañuy dem ba fàtte yàlla jël feebar def ko yàlla bàyyi leen loolu na ñëpp wut xar tabaski
na ñëpp wut xar tabaski loolu daal sera laa ci xam. yaa saas kan moo war a tabaski ak kan moo warta tabaski. am nga jëkkër. man déedéet awma jëkkër. tabaski sunna la ci yow maam Sidi mii dafa war a tabaski maas mii noonu caméraman bii daa war a tabaski dama ne nga nekk célibataire ak nekkoo ko tabaski sunna la boo ko manee am jëkkër ak ñàkk jëkkër a ci yam xale ak mag a ci yam boo ko manee def ko soo ko mënul yow sira sa mag am na mën wala sa yaay am na mën na la caa yéene cotiser tabaski wérul ku la neen am na waxul dëgg tabaski kenn du ko associé mën nañ cotiser jox suñu papa mu tabaski cotiser jox suñu yaay mu tabaski mais cotiser ñun bokk tabaski daganul jënd aw nag tabaski daganul. yaa sax dañuy faral tam di gis nag période bi bu ñëwee ñi nga xamante ne mooy suñu mbokku jigéen ñi dañuy faral di teg seen jëkkër yi fitna di leen def loolu ñu mënul ci bésu tabaski yi. ah kuñ def looloo mënul kay defal gannaaw yàlla teg na la nga lànk bu la sa jabar tegee da nga ko def par force suñ nanguloon yàlla kenn du leen teg lii waaye gannaaw lànkal nga yàlla sa jabar teg la leen am na beneen boo waxul seen far yi seen far yi li ngeen leen yen ci tabaski gii noppaloo tuñu il faut cheveux naturel ci bopp bi wala greffage robe bi dàll yi pochette bi jasneer bi koppar yi ma ñu doog a mën a génn baa ma ñëw sa kër soo ko mënul ñëwuma mu ne loolu du ñu boole lu mu am jaay di lijjanti te tabaski war ko mu bàyyi fa tabaski def lu ko warul ci jigéen fan la ko teg ko fen bàyyi leen fitnaal seen bopp nañu def sunna bi point li ci def du sunna ci ñun ay xar ay lekk yeeg pomme de terre beeg yëre yeeg yëpp bokku ci. waaye la si jullit bi war a am ci moromu jullitam ci bisu tabaski ustaas. koo tane dimbale ko fexeel ba koo tane dimbale ko soo rendee man rendiwuma xaajal ci ndawal gi may ma ndax sama njaboot yi bokk ci feet gi voilà ku ñu may nga boole nit ñi ci yool bi may nañ la nga boole nit ñi ci yàpp wi may leen ñu tabaski su ca sa doole yeggee nag nga dekk denn ku mënul te nga man te li la waroon yëpp def nga ko nga desal jëndal xar may sa dëkkandoo mu def waaw ndax borom alal yëpp buñ taxawee président de la république itam taxaw ministre yi taxaw gaa yi yor alal yëpp taxaw kenn ku ne fa nga dëkk nga dimbale ñu néew doole ñëpp danañ tabaski parce que président mënoon na génn 300 millions 400 millions jënd ko xar pour renforcer ko maye ko baax na ci di lu ci ne moo jiite réew mi yor koppar yaa nga fa mu def ko ministre yi def ko sëriñ si def ko nag man gis naa ci koo xam ni sëriñ Abdoul Aziz Al Amin 35 millions la mujj jënd xar maa toog ma toog fanweeri millions ak juróom xar yu toll ni nag mu séddale ko famille Sidi Hadji Malick famille yaayam kaneen famille sëñ Babacar Si ñépp mu jox leen xar te waru ko mais bisu jaamu yàlla la bisu yiw la lu ci nit mën a defal sa mbokk jullit def ko soo ko mënee sañseel ko soo ko mënee jox mu tabaski jox ko soo amul tabaski may ko ndawal ngeen bokk feet gi baaluwante ak loolu war ci bés bi. yaa sax fi ñu tëjee rek mooy baaxee mbokk jullit yi ban xar moo tabaski ak ban xar moo tabaski wu ndax dañuy faral di si dégg ay polémique. waa xar moom na mat at rek te na duuf rek. wa fa day naaw bi si bin asim yàlla ne na mat kuyu mat sëkk waaye mbote moo xam ne xanaa xamoo léegi-léegi nga dugal xarum tabaski ñu defee ne jigéen a wasin ci kër gi ndax ni muy meemee da ngay defee ne ab liir moo ne ci kër gi dangay fo rek wut leen xar yu mag yu mat loolu la alquran tudd yàlla ne na uutal leen ma bu mag ngeen rendi ko ti ma tax bu kenn tax nag bu puukaree taxee bu jaroon juróomi dërëm soxlawuma su bu ma taxee bu jaree milliard bëgg naa yàlla dara seerul ci moom yàlla dara jomb ko ndem yaay takk jigéen dafa joxe ay 30 millions maye oto maye kër te naan xeeb naa ko tabaski jot nga ne doo jënd xar yow yambar nga rek waaye yow. yow Oustaz kon dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk yi ñu doon seet. xanaa kontaan rek di sant ñi nga xam ne daal ay médiateur lañu commencé ci président ca Mali muy Macky Sall jërëjëf dollil góorgóorlu leen fexe leen jàmmaam
ak groupe bi ma gis xaw ma nuñ tudd xaw ma APR lañ xaw ma jóg nañ ñoom itam di dox ci diggante Moustapha ak ñoom Yaaxam ak Farba ñoom itam aw leen góor maam Abdullah nee na bu jàmm amul kenn du def dara su jàmm amee ci la lépp xaj kon aw leen góor yéen médiateurs yi Macky ak ña mu àndal ca Mali yéen groupe bi ma gis ngeen di ko def ci diggante bi aw leen góor bu leen kenn découragé loo ku nekk nga ne ca la mu ne te mënu leen ko ci jëlee bu leen kenn jëlee ci li ngeen ne yi nga fii léegi-léeg ngis koo xam day taxaw di wax yooyu yëpp day soob rek tàngal tënn prëp ti doo defal yàlla dara yàlla ŋàññi na loolu wa inna ankaral aswaat la sawtul ximaar yàlla nee na li gën a nee na façon mbaam buñ dennee su mbaam ŋaaxee dëkk bi yëpp dégg ko waaye boo safee mbaam du dem fas bu ngexalee kenn du ko dégg loo ko yen mu yóbbul la ko wax ju rëy yoo ko ci plateau ngandali wax xëtëb bi fii tàngal boo wàccee ñu oola téléphone ne sa waaye noonu la bii moom dox na moom na tàng rek nga bàyyil ba suko danaa dóor beneen ceem yow doo nit gars yi dañuy simb kenn du fi gaynde kenn du fi gaynde simb la rek bu simmi tase ñu summi masque yi sa dindi doom bi normalaat nappee fi ne rek kenn du fi leen aywa jërëjëf jaajëf oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.